yow laa ko jox. ndeysaan. lii. waaw 2007 la woon. journal bu ma doon def. Walfadjri. fonkoon naa ko. dëgg la lii fonkoon naa ko. parce que ci 20 ans yi ma ànd ak Assane Ndiaye. maa ko jiitoo 1 an. man 99 laa dugg ci làmb. ndeysaan macha allah su ma la ko joxee. dëgg la pour fi ma jaar nga jaar fa la. ndeysaan parce que man làmb teral na ma. làmb defal na ma lépp. lamb yóbbu na ma siyaare yonent bi. lamb yóbbu na ma 24 pays sama tànk bi tegu na fa. lamb yóbbu na ma lu ne presque am naa ci lu bëri. mais lii yow laa ko jagleel. ci sa fulla ci sa am jom ci sa am teraanga. nabi mii maa ko foqati ci moom. parce que mooy sama taaw. ma jox la ko. Abou Sefa looy wax ci loolu. kaddu yi amul lu ma ci mën a yokk sama àdduna. mais sas na la. xam nga lu tax. kii moo ñu ñemeloo ñun ñëpp. barki Seydina Mohamed. lamb neex na coono bari na. fit bu ñu am tey ci lamb moom moo ñu ko may. moom moo ñu ne hey kaay leen fils ñun dañuy dem. gëm leen seen bopp ngeen teg ko ci yoon ci lamb ji. xam nga Lamine Samba dafa 20 ans ci lamb. non. mais maa ngi koy ñaanal yàlla dund téeméeri at. waaw bañ koy ñëw di ko siyaare si moom. parce que lii dafa rafet. ku la ñëwee di la jox lii ci àdduna. man de su ma ñemee ci lamb moom ma tax. fit bi mu am ci lamb. ci moom laa doon fit woowu. ma yokkal la benn affaire. waaw kii man mooy sama taaw. dëgg la nabi. lu ma naqadi moo koy xam. dëgg la lu ma neex moo koy xam. dëgg la fu ma ne mën na la koo wax. waaw kii. waaw fu ma ne mën na la ko wax. dëgg la lu may def. du ko umb. dëgg la lii moo ko mérité woon. waaw mais man maa ko jël ci moom jox la ko yow. ndeysaan. Dine bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. ñaari doom benn star la am ci lamb. dëgg la muy moom rek laay topp. dëgg la manit waaw. dëgg la dëgg la dëgg la. ma xool benn affaire. Babacar dafa def ay actes yoo xamante ne yu ma fekkee ak yu ma xam. suñu papa Gaston yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. daju Gaston dafa ñoo conseil boo xam ne ba léegi ci loolu laay dox. ba léegi ay conseil la yor di ko conseil. gëm-gëm bi mu ñu gëmloo jour boobu noonu. mu wax lu ne ci ñun. mu ne booy yee leen li ne ci yéen ngeen yeewu te liggéey ci lamb ji. bu soxoroon du ñu ko jox. mais ñun ñooy ay doomam. mais dama la ciy yokkal lenn. loo yokk papa. lamb ñaara fi am. li nga fekkee ak li nga la nettali. imaginer man ma nekk ci 99 ba tey. waaw Bécaye kañ la fi nekk. waaw Khadim Samb reculé na. yéen a ngi fàttaliku sama ndiyaay Alaaji Abdou Aziz Mbaye reculé wu na. ñu bëri reculé wu na ñun dañuy reculé wu. mais yéen a fi des. dëggal leen seen bopp. Mouhamed. tey ñu fekk la fi nga xamante ne nii moom mooy arène nationale. journée Bawol production. ñu fekk la fi nga xamante ne nii foofu la Moussa Ndoye nekk. lan nga ñu mën a wax tey. waaw non dañ fi ñëw ay doomu Tëngéej ñoo doon bëre aussi Moussa Ndoye di bëre nekk suñu mbokku lépp ñu koy ñaanal ndam. di ñaanal aussi Alpha 2 mi nekk ci géew bi ndam. mbëru Tëngéej yi ñàkk aussi ñu ngi leen di encouragé lamb noonu la. naka nga gisee journée bi. waaw macha allah namoon lamb rek li moom lamb rek lay xeeñ quoi. mu mel ni yow it amateur yi namm nañ la ngay préparé Youssou Ndour. man léegi ma ñëw incha allah. dama ñaanal ma am dara rek. ma ñëw léegi incha allah. waaw mais lan nga ñu mën a wax ci rëg-rëg mi nga xamante ne nii démb defati na yëf. non kooku ñun ñëpp lay yëkkati si kaw. dañ koy ñaanal suñu borom yokku ko si kaw parce que li mu def monde lamb la ko defal. tey ji bu fa ne woon yaafus ba leneen am aussi ñun ñooy gën a tuuti rek. donc bu amee auteur aussi ba yëkkati affaire bi si kaw. dañ koy sant vraiment di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. même weer bii nii ñu nekk ñuy waaj le 24 novembre combat royal Modou Lo ak Siteu ñu gis Modou Lo génn ak beneen feem Siteu génn ak beneen feem loo ñu mën a wax ci loolu. waaw non lamb mooy gagné rek quoi. lamb mooy gagné dañuy ñaanal aussi comme ni nga waxee rek mu nekk lamb ju neex comme tey jii nii ma laaj la tey d'après Reug Reug li mu def d'après Reug Reug ñu koy xaar le 1er janvier mook Boy Niang ban conseil nga mën a indil Boy Niang wala lan ngay dolli Boy Niang. non man ku ma xam-xam su ma diggante Reug Reug aussi. moom laa ñaanal ndam loolu moom nekkul sax lu ñuy xelaat quoi. dëgg yàlla waaw. malgré Boy Niang aussi relation yu rafet la ñu am. mais comme ni nga waxee rek gën a jigéen gën a yey. doomu dangu jàmm ci yow. jaajëf. mbër. jaar nañu la mbër. ba bàyyi la nga présenté sa mbokk téléspectateur Ndémen TV ne leen yow yaay ban Karbala. ban télé la. Ndémen TV. Ndémen TV ah. maa ngi bëgg di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. di kontaan si bu baax. yow ban Karbala la. bu Tëngéej la. bu Tëngéej. naka mu. nice maa ngi entraînement yi. ci kawam rek. ñu gis tey nga ñëw si journée Bawol production. lu doonoon sa taxawaay tey. waaw ànd ak samay gaañ rek. ñu am combat. ñu ñëwoon
xam nga rek soutenir leen yokk leen doole bu baax a baax. waaw kañ nga fi gëj. ah kañ nga fi gëj. fii yàgg ak yooyu ma fi saison bi passé rek. sa diggante kan la woon. la Sander. yow ak la Sander. ndeysaan. waaw ndax gars yi ñu ngi lay seet si. waaw am naa combat sax. am nga combat la kañ. amagul dat nag amagul dat yàgg kan. Mengu Mboro. yàgg Mengu Mboro. kan moo ko taxawal. Jéy production. Jéy production. tey lan ngay wax Assane Ndiaye Baol production. waaw di ko ñaanal jàmm rek di ko ñaanal xam nga réussite totale bu baax quoi. waaw tey nga gis ne promoteur yi dañoo booloo wuyu si Assane Ndiaye ñëw jàppale Abdou Aziz Ndiaye mi ñu tuddee drapeau grand combat. waaw loolu mooy yoon l'union fait la force quoi te nit amul lu dul mbokkam. te xam nga rek monde làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay quoi. noonu baax na quoi rafet na bu baax a baax. lan nga ma war a wax si Reug Reug mi nga xamante ne nii jël na ceinture One Championship le meilleur du monde catégorie poids lourd. waaw Reug Reug dañ koy féliciter rek di ko encourager bu baax a baax di kontaan bu baax a baax parce que li mu def dafa rëy quoi. mooy premier sénégalais bi nga xam ne moo jël xam nga rek kii bi quoi mooy premier sénégalais bi nga xam ne moo jël ceinture boobu. ñu koy féliciter bu baax a baax. maanaam bu ñu fi jógee tey ñuy wàcc le 24 novembre diggante Siteu ak Modou Lo loo gis si loolu. waaw ñaari jàmbaar lañ ñaari ndaanaan lañ quoi. kon ni nga gis combat bu neex incha allah. ayca jërëjëf.